alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk jullit yi ñu ngi wax ñaari mbir yu nga xamante ni mu ngi xew ci jamono ñu bëgg ci waxtaan ak yéen. benn bi mooy ci wàllu kaamil li ñuy wax karaw yi ñu ciy gis loolu amul karaw kaamil bu yàgg boo ci yàggee sëgg di ci jàng sa karaw day wadd wala say xef di si wadd wala nga woqatu sa karaw bopp wadd ci. ku bëgg a weddi li may wax nag wala nga bëgg ci am preuve jëla kaamil bu bees tàq ubbi aaya yi ñu la wax nga xool doo ko ci gis. masalan man mi nga xamante ni sama portable si lay jàng alquran sama kaamil yu ubbi naa ko gisuma, samay xarit ubbi nañ seeni kaamil yu bees yu ñu mësul laal kenn du ci gis dara. kon loolu bu ñu tuumaal islaam di ko waxal lu mu warul wax. yàlla bu wàcce feebar di ko faj dina ko fajee leneen lu dul karawu doomu aadama karaw. te nit ki karaw moo ci nekk mais du karaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam. nañ bàyyi nit ñi réeral beneen bi incha allah comme tere nañ julli juma ku nekk na julli ci këram julli ñeenti rakka tisbaar incha allah julleem day wér day am yoolu juma ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.